أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab canal bi nag dañ fiy faral di fi joxe cours gratuit ci i'rab ak nahwu te nag suñu leçon tey nag mooy suñuy tamarin moom la ñuy continuer ba léegi parce que tamrinaat si lañ nekk ba léegi tamrinul ula buñ jàngoon bi passé mooy bii nii ayn af'al al mudari'at al majzumatan fi al jumla al atiya xam nga fii nii leçon bi buñ bii lañ jàngoon dalaa waxoon na nga xool kalima fii fan mooy fi'l mudari majzumun fi'l mudari majzumun moom ngay génn fii bañ jàng ne fii am na fi'l mudari majzumun lam tumtir bi fi'l mudari majzumun la lam yahdur fi'l mudari majzumun la tasrab fi'l mudari majzumun bi la parce que la nahiyatun bi dugg na si in taqrab min an-naari tas'urul bi hararatiha yooyu yëpp jàng nañ ko yii yëpp jàng nañ ne yii fi'l mudari majzumun la léegi rek ñaareelu exercice bi moom la ñuy jàng fii ñaareelu exercice bi lan la wax mu ne adxil lam na nga dugal lam xarfu lam na nga ko dugal ala al af'al al mudari'ati allati fi jumla al atiya bi waskul axira kulla fi'lin mu ne la mooy gis nga lii dafa am ay fi'lul mudari yu si nekk mais amul lam léegi nag nee na nga dugal si lam bi xarfu lam bi nga siy dugal nga xool fi'l mudari yu fi nekk fi'lul mudari yu fi nekk yow yaay xool fi'lul mudari yu fi nekk nga jël lam xarfu lam bi nga dugal ko si fi'lul mudari loolu la wax exemple bu njëkk mu ne la fii xam nga fii dane yusmirul bustaanu xam nga fii yusmirul bustaan mooy garab bi mu ngi meññ garab baa ngi kii bi mu ngi meññ tool bi mu ngi meññ tool bi meññ na mooy yusmirul bustaan léegi soo ko i'rab yusmiru da nga naan fi'l mudaari marfuun ngay wax lu tax ngay wax marfuun li tajarrudihi min an-naasib wa jaazim fi'l mudaari marfuun li tajarrudihi min an-naasib wa jaazim lu tax nga naan fi'l mudaari marfuun parce que amul xarf bu koy nasb ne ko yusmira amul xarf bu koy def jazm mu naan yusmir amul benn xarf bu ko njëkk yusmiru kese la wax yusmirul bustaanu kon yusmiru ngay wax yusmiru fi'lul mudaari marfuun li tajarrudihi min an-naasib wa jaazim al bustaanu faa'il marfuun léegi nag dugal si lam boo si dugalee lam affaire bi day changé xam nga fii yusmiru la wax yusmiru da nga naan fi'lul mudaari marfuun al bustaanu faa'il mais léegi boo si dugalee lam bi da nga naan lam yusmir doo wax yusmiru déedéet bu amul lam ngay wax yusmiru mais boo si dugalee lam bi da nga naan lam yusmir bustaanu léegi boo ko i'rab nga ne lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin nga ne yusmir fi'lul mudaari majzumun ngay wax bul wax marfuun de déedéet parce que lam bi dugg na si lam bi bu si duggee da nga naan fi'lul mudaari majzumun bi lam al bustaanu mu nekk fa'il marfuun comprendre ngeen xam nga fii fi'lul mudaari fii amul lam amul dara boo ko i'rab da nga naan yusmiru foofu fi'lul mudaari marfuun ngay wax fi'lul mudaari marfuun mais boo si dugalee lam bi nag da nga naan lam yusmir foofu fi'lul mudaari majzumun ngay wax fi'lul mudaari majzumun bi lam al bustaan mu nekk fa'il léegi fii mu ne la yahduru muhammad ma axiihi mu ne yahduru muhammadun ma axiihi muhammadu ñëw na ànd ak frère am boo ko i'rab da nga naan yahduru fii yahduru mooy fi'lul mudaari marfuun ngay wax fii yahduru fi'l mudaari marfuun ngay wax mais boo si dugalee lam nooy wax nga nga naan lam yahdur lam bi nekk xarfu nafi wa jazmin wa qalbin yahdur bi mu nekk fi'lul mudaari majzumun bi lam comprendre nga lam bi boo ko si dugalutoon da nga naan fi'lul mudaari marfuun kese mais lam bi bu si duggee nag da nga naan lam yahdur
lam yahdur lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin yahdur mu nekk fi'lul mudaari majzumun kon dugal nañ foofu lam bi waaw léegi fii mu ne udayyi'u waqtan fil la'ibi udayyi'u waqtan fil la'ibi mu ne maa ngi sàggane samay waxtu maa ngi sàggane ay waxtu si fo bul sàggane ay say waxtu si fo jël sa temps yëpp def ko si fo loolu baaxul mu ne udayyi'u waqtan fil la'ibi maa ngi sàggane samay waxtu si fo léegi boo bëggee wax ne man sàgganewu ma samay waxtu kon lam nga fiy dugal da nga naan lam udayyi boo si dugalul lam bi instant bi nu mel nii boo ko iraab udayyi'u fi'lul mudaari marfu'un ngay wax fi'lul mudaari marfu'un ngay wax mais boo si dugalee lam bi da nga naan lam udayyi lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin udayyi mu nekk fi'lul mudaari majzumun bi lam fi'lul udayyi fi'lul mudaari majzumun bi lam boo bëggee wax ne man caaxaanewu ma samay waxtu si fo da nga naan lam udayyi waqtan fil la'ibi lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin udayyi fi'lul mudaari majzumun bi lam wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana waqtan maf'ulun bi zarfu la fil la'ibi jaar majrurun j'espère que comprendre ngeen léegi fii mu ñëw fii mu ne al-qitaaru yata'axxaru an maw'idihi al-qitaaru yata'axxaru an maw'idihi mu ne al-qitaaru train bi yata'axxaru an maw'idihi moom tardé na si rendez-vous am mu ngi tardé si rendez-vous am tardé na heure bu ñu joxoon tardé na si rendez-vous am train bi tardé na loolooy al-qitaar yata'axxaru an maw'idihi léegi boo bëggee wax ne train bi tardé wul kon lam nga si dugal nga naan al-qitaaru lam yata'axxar al-qitaaru lam yata'axxar ngay wax al-qitaaru lam yata'axxar an maw'idihi al-qitaaru lam yata'axxar an maw'idihi mais boo ko bàyyee nii nga ne yata'axxaru foofu lam bi boo si dugalul lam da nga naan yata'axxaru fi'lul mudaari marfu'un ngay wax mais boo si dugalee lam bi nag da nga naan lam yata'axxar lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin yata'axxar mu nekk fi'lul mudaari majzumun ngay wax kon fi'lul mudaari majzumun bi lam parce que lam dugg na si lam bi si duggee kon fi'lul mudaari majzumun ngay wax fi'lul mudaari majzumun bi lam mais lam bi bu si duggutoon yata'axxaru rek ngay wax da nga naan fi'lul mudaari marfu'un mais lam bi bu si duggee da nga naan lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin yata'axxar fi'lul mudaari majzumun bi lam ngeen comprendre ko noonu fii mu ne fii ata'allamu sibahata mooy damay jàng feey nu ñuy feeyee loolu laa jàng damay jàng nu ñuy feeyee mooy ata'allamu sibahata léegi boo bëggee wax ne man jànguma nu ñuy feeyee nooy wax kon lam bi nga si dugal nga naan lam ata'allam sibahata man jànguma nu ñuy feeyee jànguma nu ñuy feeyee nu ñuy naasee jànguma nu ñuy naasee loolooy lam ata'allam sibahata kon boo ko i'raab lam bi instant ni nii xam nga lam bi nekku si boo ko i'raab da nga naan ata'allamu fi'lul mudaari marfu'un ngay wax fi'lul mudaari marfu'un léegi nag lam bi boo si dugalee lam bi nga ne lam ata'allam lam bi harfu nafi wa jazmin wa qalbin ngay wax ata'allam mu nekk fi'lul mudaari majzumun kon ngay wax fi'lul mudaari majzumun bul wax fi'lul mudaari marfu'un de parce que lam bi dugg na si lam bi bu si duggee da nga naan fi'lul mudaari majzumun mais bu amul lam nag amul dara foofu da nga naan fi'lul mudaari marfu'un mais boo si duggalee lam bi nga ne lam ata'allam sibahata lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin ata'allam mu nekk fi'lul mudaari majzumun wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana as-sibahata mu nekk maf'ulun bihi mansubun ngeen bàyyi si xel i'rab dañ koy bind nag bu ngeen ko bëggee mokko da ngeen koy bind waaw i'rab nekkul nii de da ngeen koy bind jàng ko waaw comprendre ngeen fii mu ne fii alfallahu yahlubul baqaratahu mu ne béykat bi mu ngi ratt nagam béykat baa ngi ratt mu ngi koy ratt pour am meew mu ngi ratt nag bi béykat bi mu ngi ratt nag bi léegi boo bëggee wax ne béykat bi rattu nag bi da nga naan alfallahu lam yahlub baqaratahu mooy béykat bi rattul nagam mais boo ko bàyyee nii dugaloo si lam kon boo ko i'raab yahlub bi boo ko i'raab da nga naan yahlubu fi'lul mudaari marfu'un ngay wax fi'lul mudaari marfu'un ngay wax mais boo si dugalee lam nga ne ko lam yahlub foofu fi'lul mudaari majzumun bi lam ngay wax fi'lul mudaari majzumun bi lam
da nga naan lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin yahlub fi'lul mudaari majzumun bi lam léegi boo ko i'raab léegi da nga naan alfallaahu mubtadaw ngay wax alfallaahu mubtadaw marfuun alfallaahu mubtadaw marfuun yahlub lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin yahlub fi'lul mudaari majzumun bi lam wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa ya'uudu ila alfallaah baqarata maf'ulun bihi baqarata mudaaf wal haa mudaafun ilayhi waaye nag wa jumlatun min alfi'li wal faa'il fi mahalli rafi xabar alfallaah wa jumlatun min alfi'li wa faa'il fi mahalli rafi moom mooy nekk xabar mubtadaw bi mooy fallaahu bi ngeen bàyyi si xel fii xam nga exercice bi fii la yem nee na fii nañ si dugal lam fi'l mudaari yi yëpp amul lam dugal nañ si lam bu amul lam boo koy i'raab da nga naan fi'lul mudaari marfuun mais boo si dugalee xarfu jazmin mooy lam wala laa foofu fi'l mudaari majzumun bi lam ngay wax wala fi'l mudaari majzumun bi laa naahiyatun voilà léegi fii mu ne la daa laa naahiyatan qabla kulli fi'lin mudaari'an fi jumla al-aati waskul aaxiruhu fii tamit même exercice bi la fii mu ne fii na nga fi dugal laa naahiya ngay dugal si jumla yii nii fi'lul mudaari yii nii laa naahiya nga siy dugal xam nga bu nekk amul laa naahiya fi'l mudaari marfu ngay wax mais boo si dugalee laa naahiya nag da nga naan fi'l mudaari majzumun bi laa naahiya exemple mu ne fii tulawwisu yadaaka bil midaad tulawwisu yadaaka bil midaad mu ne yaa ngi takkal sa loxo yi ak daa bi yaa ngi jël daa bi di ko takkal sa loxo yi al midaad mooy daa moom la ñuy bindee si alluwa yi moom mooy daa mu ne tulawwisu yadaaka bil midaad yaa ngi takkal sa loxo yi ak daa bi léegi boo bëggee wax ne bul takkal sa loxo yi ak daa bi nooy koy wax foofu laa naahiyatun laa naahiyatun moom mooy laaw tere moom nga fay dugal nga ne ko laa tulawwis yadaaka bil midaad xam nga boo seetloo laa bi instant bi xam nga tulawwis bi boo ko xoolee laa dugg si boo ko i'raab da nga naan tulawwis fi'lul mudaari marfuun ngay wax tulawwis fi'lul mudaari marfuun wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta yadaa maf'ulun bihi yadaa mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi bil midaadi al baa harfu jarrin bil midaadi jaar majruurun mais nag boo si dugalee laa naahiyatun nooy wax da nga naan laa tulawwis yadaaka bil midaad boo ko i'raab boobu nooy wax da nga naan laa naahiyatun tulawwis fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta yadaaka maf'ulun bihi bil midaadi mu nekk jaar majruur ngeen bàyyi si xel fii mu ne tutlif asaasal manzila tutliful asaasal manzila mu ngi yaa ngi yàq matériel kër gi yaa ngi yàq bagage kër gi léegi boo ko bëggee wax ne xam nga fii boo ko i'raab da nga naan tutlifu fi'lul mudaari marfuun ngay wax fi'lul mudaari marfuun wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta yow laay waxal anta asaasa mu nekk maf'ulun bihi asaasa mudaaf al manzili mudaafun ilayhi noonu nga koy i'raabee mais boo si dugalee laa naahiyatu nooy wax da nga naan laa tutlif asaasal manzili foofu boo ko i'raab da nga naan laa naahiyatun tutlif fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta asaasal manzil asaasa mu nekk maf'ulun bihi asaasa mudaaf manzili mudaafun ilayhi loolu mooy i'raabam ngeen bàyyi si xel ba léegi ba tey mu ne fii tadribu man huwa asgharu minka mu ne yaa ngi door koo xamante ne xale la yaa ngi door xale tadrib man huwa asgharu minka yaa ngi door koo xamante ne moo gën a nekk yow xale ku la gën a tuuti mooy xale yaa ngi door xale léegi boo ko bëggee wax ne bul door xale nooy koy wax foofu xam nga tadribu instant bi dara dugg si laa dugg si lam dugg si kon i'raabam tadribu fi'l mudaari marfuun ngay wax tadribu fi'l mudaari marfuun mais boo si dugalee laa nag nga ne ko bul door xale da nga naan ko laa tadrib man huwa asgharu minka boobu boo ko i'raab da nga naan laa naahiyatun tadrib mu nekk fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun faa'il bi mu ngi fële anta la wa faa'il damirun mustatirun wujuba taqdiruhu anta man bu mooy nekk maf'ulun bihi waaw nga comprendre ko noonu nga bàyyi si xel i'raab yëpp da ngeen ko bind rek i'raab daanaka yëpp benn la bu ngeen si bind rek insha allahu rabbi ngeen koy jàng xam nga fii boo si dugalee laa bi laa tadrib ngay wax mais boo ko bàyyee nii nag tadrib ngay wax fi'lul mudaari marfuun mais boo si dugalee laa tadrib nga ne fi'lul mudaari majzumun mu ne fii tashrabu ba'dal jari yaa ngi naan
ginnaaw bu nga dawee ba pare yaa ngi naan ginnaaw bu nga dawee ba pare daw rek naan loolu la ko wax léegi boo ko bëggee tere nga ne ko bul daw bul naan boo paree daw rek naan bool bu ko def da nga naan laa nga koy dugal nga naan laa tashrab ba'dal jari laa tashrab ba'dal jari bul naan gannaaw bu nga dawee bul naan gannaaw bu nga dawee xam nga instant bi tashrabu la wax boo ko i'rab da nga naan tashrabu fi'lul mudaari marfu'un tashrabu fi'lul mudaari marfu'un wa fa'il bi su ñu waxee ana fa'il bi nga ne wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta léegi nag bu ñu la waxee nag na nga si dugal laa naahiyatun nga ne laa tashrab boobu boo ko i'rab da nga naan laa naahiyatun tashrab mu nekk fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun loolu ngay wax mu ne fii ta'xuzu maa laysa laka mu ne yaa ngi jël loo moomul ta'xuzu maa laysa laka mooy yaa ngi jël loo moomul ta'xuzu maa laysa laka yaa ngi jël loo moomul xam nga instant bi ta'xuzu bi boo koy def i'rab da nga naan ta'xuzu fi'lul mudaari marfu'un li tajarrudihi min an-naasib wa jaazim xarfu naasib amul xarfu jaazim nekku fi kon fi'l mudaari marfu'un ngay wax li tajarrudihi min an-naasib wa jaazim mais nag bu ñu la waxee nag si dugal laa da nga naan laa ta'xuz maa laysa laka laa ta'xuz maa laysa laka mooy bul jël loo moomul bul jël loo moomul laa ta'xuz maa laysa laka bul jël loo moomul boobu boo ko i'raab da nga naan laa naahiyatun ta'xuz mu nekk fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun ta'xuz fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun waaw noonu ko i'raabee mu ne la fii talbasul malaabisal dayiqa mu ne la fii yaa ngi sol yére yu xat talbasul malaabisal dayiqa yaa ngi sol yére yu xat instant boo ko i'raab da nga naan talbasu fi'lul mudaari marfu'un ngay wax fi'lul mudaari marfu'un mais boo si dugalee laa bi da nga naan laa talbas boo ko i'raab boobu da nga naan laa naahiyatun talbas fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun talbas fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta malabisa moo nekk maf'ulun bihi as-sifata dayiqata naatu lay nekk dayiqata naatu lay nekk voilà ngeen bàyyi si xel xam naa fi la ñuy yamale leçon bi balaa moo gën a gudd di leen ñaan na ngeen abonné wu si chaîne bi ngeen dooleel chaîne bi ngeen activé cloche notification bi ngeen partagé vidéo yi bu ko defee bépp vidéo bépp leçon bu ñu mun dugal si biir chaîne incha allah rabbi ngeen mun see jot haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ila liqa